waaw day mel ni loolu moom dañ ko aadoo di ko def mu mel ni fépp foo xam ni fa la taalibe yi ne dañ fay def waañ ndax sax boo xoolee sax jumaa ji amaana nii bërëb bi bindoo moo tax waañ yëpp ñu woo tënk leen fii waaye bu ñu noppee léegi nii rek dañuy daal di yëkkati mbana yi dem fekk mbooloo ma fañ ne loolu nag bokkul dara ak waañ wa nga xam ne moo nekk Grand Dakar fa sëñ bi dal nga xam ne foofu moom ñoom ñoo féetewoo benn lépp li nga xam ne ñoo jëm ci goxu Colobane ak li ko wër waaw loolu tamit beneen waañ bu mag boo xam ne boo fa demee sax moo ëpp lii ma nga xam ne moom lépp ma nga fa xar yaa nga fa ganaar yaa nga fa gëléem yaa nga fa nag yaa nga fa foofu moom daal dara doyul moom fi mu ne nii moom boo xoolee lépp a ngi fi. ndax sëriñ bi moo ne woon ku dul fàttaliku doo sant ñuy fàttaliku ca tegum xeer mu njëkk ma mu mel ni amoon nañu tawfeexu fekke ko ci ndigalul Serigne Saliou moom Serigne Mountakha mu ñëw tegoon xeer bu njëkk ba nu amoon tawfeexu fekke ko fanaa ne woon di togg boobu ba léegi sax noo ngi université waaye gënoon nañ fee féete ndaw àdduna di dox ba lu mel ni amaat Serigne Mountakha Bassirou moom xalif général des Mourides ñëwaat di teewee si bërëb bii jëruñ mbàkk yu fay ànd ak Serigne Saliou Ndigueul Thioune liggéey bii dénk ko lépp lu jëm ci wàllu bernde day mel ni cër bu fa mu newoon jugu fa ba tax na fekke gin ko fekkee ñun de tàbbi nañ ci santaat nañ ci sëriñ bi te di ñaan moom mu gën fee yàgg te wér moom sëñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal sunu xalif liggéey bi nag ni mu demee mooy ku wax bernde sëriñ bi moo nu ko jàngal wax rindi ay nag yu bari te baax mu mel ni ñun sunu taxawaay ci loolu mooy doon ko saytu ca nag ya ba ñuy taxaw ci sunu xam-xamu vétérinaire saytu nag yi xool seen sellaay ak seen ndax lépp ak cant la tu ñun te ak cant day lu gën rek lañ ca war a def ba tax na gannaaw bañ ko saytoo ca ba ñuy dund ba ñu tàmbalee lawetal nit ànd na nag ñoom lawetal bi mooy équipe boucherie bi guddi gi yëpp ñun ak waa ministère de l'élevage amoon yebaloon nañ fi ndaw ñu ànd liggéey bi ñu saytu lépp ndawal li lépp mucc na ayib ñu topp ko ba liggéey boobu sont na ba ndawal loole yi sóob nañ ko si cin yi lépp a ngi suus. tawfeex ak taysiir tawasul bu doy moom la ñu am tey nammatuñu Serigne Béthio ndax Serigne Saliou Ndigueul Thioune bég nañ bu baax dañuy tari rek ndax lii tàmm nañ ko jàngal nañu ko nii lañ leen defal Serigne Saliou di ko fanaanee toggal ba bët set kon nag ñun tàmm nañ ko waaye nag ñu ngi santaat bu baax ki nga xamante ne nag moom wax dëgg yàlla moo ñu boole ci lii muy Serigne Cheikh Saliou ak Serigne Mountakha ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan nag suñu borom fayal ñu Serigne Béthio. te lii li muy rëy rëy ba tey rek ci toqi ndox yi la ci pepp yi la kon jëf ji lan la sandaat nañ bu baax Serigne Saliou ñu koy ñaanal mu yàgg fi ndax kat Serigne Touba woote xel yëpp bernde ñu wax bernde xel yëpp dem ci doomi Serigne Cheikh Béthio loolu kon moom mu jéewul puso bi mu réer ci loxoom ndax Serigne Touba bu musaana woote bernde Cheikh Béthio la ne woo mu ñëw bernde tey bu ñu toogee gisatuñ Cheikh Béthio jëmm ji doomam teew fi nekk fi yoonu murit di ko yaakaar ci ay bernde yaakaar ko ci li baayam daan jëfal Serigne Touba sandaat nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax bi mu tegoo ci yoon woowu yàlla na ci sax yàlla na fi Serigne Saliou Thioune yàgg lool ba pare moom mbégum ñëpp la ñëpp ko bëgg amul ku ko bëggul da ngaa nekk ci li la neex rek mais ñëpp a bëgg Serigne Saliou Thioune rawatina xalifa bii di Serigne Mountakha moo ko gën a bëgg ñëpp kon sandaat nañ bu baax a baax a baax a wax sant Serigne Mountakha saa su nekk mu ñëw Ndakaaru may ñu ñetti fan yombul waa Ndakaaru sant nañ bu baax Ndakaaru xat na lool barki Serigne Touba sant nañ bu baax a baax ci ñëwam fii ci Ndakaaru te yàlla na fi gën a yàgg mën a ñëw yàlla na fi yàgg lool di fi ñëw sa at mu jot mu yàgg fi lool ci barkib Serigne Touba barkib Serigne Touba. Modou Mbaye comme ni ko ñëpp yéegee rek kontaan rek waaw ndax loo xam ne yaa ko waroon def moom mu ñëw defal la ko ci gratuite barke borom Touba defuñu lu dul bëgg barke borom Touba. waaw comme nag maanaam moom liggéeyum Cheikh Béthio bi moom lay continuer nii looloo waral tey maanaam mu taxawal waañ bu réew wi waaw ñun waa Daara Ndaw Serigne Saliou ànd liggéeyal borom xel ko kon tamit maanaam ci ndox mi tey lañu féete waaw maanaam daal jàpp nañ ni gan gu fi ñëw daal ganuk Serigne Touba la te ndem ñun ñooy ndaw yi Serigne Saliou yi jàpp nañ ni daal maanaam gan gu fi ñëw maanaam ñoo la war a teral. di santaat rek ci bis bii nga xam ni yëngu yokku la Serigne Touba
moo wax ca bayit ba ni Touba li ñeel na Touba texe la li mu ne ñeel na ñu ne ko mu ñeel mu ne ab jaam ban jaam la ñeel murit bi la wax jullit bi ban jullit mu ne ngir ñu xam ne nag ñooñu dañoo ay jullit lañu lëw moo naka ñoom mu ne bi xitmatin dañ may liggéeyal te tey ci lii la ñu ne mooy xitma nga xam ni ci lii boo ci nekkee booy liggéeyal sëriñ bi bu sa xol xatee dañ koy ubbi di ko yokk te doo ko yëg ngir liggéey bi bu say jikko rafetul ci ne gi ci ne di sonn dañuy soppi jikko yi di def ay jikko ju rafet ngir darajey bis bi liggéey bi boo ci nekkee ci xitma mooy dañ lay xubbi buñ lay xubbi it dañ lay yéege daal di ne aw bi ubbin dooga indi ak bëgg nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na diini ya xubbullaahi sama diine yi bëgg yàlla aw hadiyaati joxe addiya koppar ak leneen dooga yegg si kon bu sëñ Mountakha Mbacké dee ñëw di Sëriñ Tuubaa bir nanu ni Sëriñ Tuubaa gane si Ndakaaru bu yegsee ñun ñu am ci ndigalal Sëriñ Saliou ndigal loolu sunu tawféex. Sëriñ Saliou Thioune Ndigueul fi mu teg tànkam foofu képp la ndax maam Serap Fall moo ne woon a doom bu ngeen demee ba gennu jamono àgg ci yàlla dina jafe waaye ñaar dina ko joxe ndab ak nangu tuuma ku dëkk ci réew mi mbaa nga nekk biti réew xam nga nu ci Cheikh Béthio Thioune meloon kon sëñ Saliou Ndigueul Thioune bu ñëwee teg foofu tànkam xolu murid yëpp day daal di sedd ñu xam ni kat yoon wi ku yokkul da ngaa wàññi ndax yokku la baaxoo kon dañ koy ñaanal moom sëñ Saliou Thioune Ndigueul suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi te ànd ak wér te ànd ak murid yi te xam ni lii mu sumb ndam la ciy jëlee ci barke al Mountakha borom mbég mi murid yëpp kontaan nañ ñu ngi ci waañ bi liggéey bi jàppandi na ni ko sëriñ bi bëggee woon ndongo yi defe nañ ko sunu kawe sunu njot ñu ngi ñaan gan gi jeexee ci jàmm ak salaam tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ci alhamdulilahi rabil alamin waaw organisation bi day li si jiitu ñun dañoo doon ay taalibe tey organiser kuréel gi noo xamante ne bii dañoo am ay waañ yi am ay jëwin yooyu am benn jëwin buy coordonné jëwin yooyu yëpp muy Mouhamed Mbacké moom mooy jëwinu waañ yëpp kon loolu yi moom lépp loo xamante ne bii gis ngeen ko fi moo jëwin yee ko àndandoo ak mboole seen mbootu taalibe yi sous la supervision des coordonnateurs du kuréel universel Ousmane Fall Sarr et universel Ibrahima Mboup moom ñu taxawee ni ñu ko taxawee ndax soo xoolee li fi ne si mbana tooju nañ fi ñeent façon ñam lu mel ne añ yi ay ceeb tooju nañ ceebu ndawal tooju ceebu ginaar reer bi tamit def nañ ay tufe def ay ganaar kon loolu doon ñeent façon yoo xamante ne bii wax dëgg fa yàlla moom am na solo lépp ngir teertu gan gi ñëw di sëñ Mountakha Bachir. waaw ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant sëñ Touba di sant sëñ Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi moo am gudd fan te wér kontaan nañ ñun murit yëpp yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg ñoo taxaw gis nga bi mu fi ñëwee ba léegi taw beeg yëpp macha allah ñun waa neex rek lépp mi ngi fi loo xalaat mi ngi ci biir lépp dañoo lekk ba suur lépp a ngi fi waaw sant sëñ Touba rek sant sëñ Touba rek. bu fekkee ni lii nga xam ne moo xew nga xam ni jullit yëpp a ko bokk murit yëpp a ko bokk Cheikh Mountakha dikkam ci biir Ndakaaru ñëw ci jumaa ji di Masalik jullit yëpp daje fi murit yëpp daje fi ak ñi nga xam ni sax day mel ni dama naan lislaam gépp daje fi loolee nga xam ni moo jëm ci wàllu xéewal yi nga xam ni buñ doon wax dañuy wax mooy surru yëf yi ñu jox ko Serigne Saliou Ndigueul diiru bin ko joxeeg léegi moom Serigne bi képp ku ko miin mbaa nga miin jotaayam xam ni lii rek lay waxtaane waaye nag jox nañ ko yoon wu mu miin yoon wu mu xam yoon wu mu miin yoon wi nga xam ni baayam da cee yar ak njabootam mooy lii loolu nag li koy wane mooy lii nga gis amul benn cantaakoon boo xam ni ñaari fan xam nga ngan di dañu ni woon àjjuma lay tàmbali jëm samedi jàpp dimanche waaye fii may wax ak yow depuis bi mu jotee ndigal léeg loolu bis bu set gaa yaa ngi ci terrain bis bu set li fi xew démb ku ne ko gisandoo maanaam ñun démb la ñu tàmbali ci defari xéwal di ko joxe fi mu ne noo ngi ci tey bu subaa ci la ñu ne
gannaaw suba ca la nuy ne fekk sëriñ baa ngi fi nu ngi ci. waa xam nga waañ yi ñeenti waañ yu mag la am na waañ yoo xamante ni menu bi kenn ku ne ak li nga def fii tey boo fi ñëwee waañ yu mag wi di waañu Sikaab ma ànd ko ak Thiès ak waa Touba ak waa Ngéejaan ak waa kër Serigne Khadim Thioune waañ wi tey togg na ñaari façon def na tufe simple def na vermicelle bu ànd ak ay ganaar boo demee beneen waañ di nga fa fekk beneen menu nii la ñu doxalee ngan gi saa bu ñu xëyee rek bernde au niveau waaw ñu ngi ciy santaat bu baax a baax di kontaan di ñaanal sëriñ bi mu gën a bari ay ndam. barki sëriñ Touba santaat nañu sëriñ bi ci teewe gii ñu ko teewe ak ndigal gii ñu jox sëñ Saliou ndigal ngir mu bernde ñi fi ñëw jugi si tey muy ak cant gu rëy ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. jërëjëf jëwriñ Abdou Gueye Touba Paris. najeytani min makri ahlil makri falak min ni dawaamu sukri di baytu sëñ Touba mu yellale ko lay nag yëg nañ loolu gis nañ ne daal sëriñ bi moom set na ci pexe yooyu set yi te it ak cant rek a war nag ndax bu fekkente ni woote nañ liggéey bu toll nii ni àddina toll murit yii nga xam ni ñu toll ak li ñu mën nga xam ni ku ci ne sa yitte yëpp mooy liggéeyal sëriñ bi ñu jël liggéey bu toll nii jox ko sëñ Saliou ndigal sëriñ Béthio moo am ndam ndax moom xam naa ni ndigal yëpp neex na sax waaye sëriñ bi ak Masalik moom dafa mel ni moom la ci sëriñ Saliou waxoon rek ba mu diglee ne nañ ko wax sëñ Mountakha taxawee ko te ñu wax ko Cheikh Béthio yëgal ko ngir taxawaay boobaak léegi ci teg xeer ba ci ubbiteg jumaa ji ba tey jii sëñ Mountakha ñëw fi ngan sëñ Sall yore bernde yëpp di ko doxal te tey lii fi nit ñi jëf ci wàllu liggéey bi ku la ni woon mën nañ ko sax xam naa ni sëriñ bi tëlewul dara waaye ñun ñiy yàgg ci liggéey bi am nañ ci mbett ndax biig ak tey maanaam bu teggeeku beneen tege ñii ñu ngi ci añ yi ñii ngi ci reer yi ñii ngi ci café gi lépp luy bernde rek nga gis ni waa kër sëriñ bi ñoom ci seen loxo la ne loolu nag cant gi gën a rëy loolu ci ñun amul ndax tey bu fekkonte ne drapeau la drapeau bernde yi ñun moom la ñu war a samp mooy cant gi sëriñ Saliou ko leeral wax ni cant bernde rendi togg ñam yu neex te bari di ko joxe te doo ci am xëj ak seen buñ demee nag ba identifier ñu ci biir mbooloo mi xam ni mooy suñu liggéey di suñu ndigal amal nañ ci cant gu rëy sëriñ tey ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak